mbokk yi tey ñu leen andil mooy quiz non stop di leen wax ngeen like vidéo bi te abonné ci plateforme YouTube avec Maniang l'ambassadeur te ñu def nag bi nga xam ne ñuy wax péricolo quiz non stop ça veut dire que nag day daal di gaaw lool yéen ñi nga xam ne da ngaa bëgg a jàng ci Maniang l'ambassadeur envoyé ñu message numéro baa ngi noonu ci kaw boo ñu envoyé message rek incha allah rabbi da nga ñëw direct ci ñu ay plateforme ñu jox la li nga xam ne mooy leçon yi version olof italien tekk nañ lépp loo xam ne mooy quiz ci olof ak italien ba ko dalal italien bi daal di jeex kon ñu nag tàmbali vite fait. Il segnale raffigurato preannuncia la possibilità di trovare improvvisamente animali vaganti sulla carreggiata. Questo bu la ko waxee è vero ndax tableau bi loolu lay tekki nga bàyyi ko xel. Il segnale raffigurato preannuncia in caso di forte vento laterale un pericolo che è maggiore per i veicoli a due ruote. Bu la ko waxee ba tey è vero ndax dala ne lii mooy vento laterale boo xam ni ngelaw la bu jugee ci côté bi te day gën a oyof ci nga xam ne mooy dóomu bi bu la ko waxee è vero et maggiore ndax dañoo oyof des fois nag connexion bay xaw a dem ngeen comprendre ma. Beneen bi topp segnale raffigurato preannuncia un attraversamento ferroviario a livello munito di semibarriere bu la ko waxee è falso ndax fii amul benn loo xam ne lay wax barrage kon nga xam ni è falso. Il segnale A bi ci kaw può essere abbinato al segnale B abbinato ba bi mi ngi tekki loo xam ni mooy boo leen boolee loo abbinare nga jël dara def ko abbinare lañuy wax loo boole kon bu la ko waxee abbinato al segnale B vero mën nañ leen a boole. Il segnale raffigurato specifica la pendenza della strada vero dalay xamal oto bi nan la tëddee pendenza mooy ba xam dafa tàllalu ñareet kon bu la ko waxee è vero ndax li salita la mooy looy yéeg. Beneen bi topp segnale raffigurato preannuncia in genere 150 metri una doppia curva pericolosa vero daf dina xamal ni 150 mètres boo dawee di nga fekk double virage kon doppia curva day doon vero. Beneen bi topp in presenza di segnale raffigurato è necessario rallentare per poter eventuale arrestare il veicolo prima dell'attraversamento ferroviario bu la ko waxee è vero bu gisee da nga war a teel a wàññi. Il segnale raffigurato se a fondo giallo è posto in presenza di lavori in corso bu la ko waxee ba tey se a fondo giallo vero mooy foo xam ni ay liggéey fa am bu la ko waxee couleur jaune la kon bu la ko waxee day doon vero. Il segnale raffigurato preannuncia luoghi frequentati da fanciulli bu la ko waxee mooy tekki xale kon bu la ko waxee è vero nga bàyyi ci xel. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada che potrebbe allagarsi in caso di forte pioggia bu la ko waxee vero tali boo xam ne mën na taa su fekkee ni taw dafa bëri. Il segnale raffigurato preannuncia un tratto di strada pericoloso vero tali daf lay xamal ni tali boobu tali bu wóoradi la kon bu la ko waxee è vero ndax curva la dafa danger. In presenza del segnale raffigurato è necessario moderare la velocità e evitare brusche sterzate in caso di pioggia bu la ko waxee ba tey è vero ndax daf lay wax nga def attention bu baax a baax di yëngal li nga xam ne mooy sa baat su fekkee dafa nekk ci taw kon bu ko waxee è vero. Il segnale raffigurato indica che non è consentito superare la velocità di 10 km/h falso jotewul dara ak moom lii mbartal la boo xam ne da ngay oto bi day wàcc kon jotewul dara ak ay vitesse wala 6 km/h. Beneen bi topp in presenza del segnale raffigurato si può circolare sui binari senza intralciare la marcia del tram bu la ko waxee è vero bu la neex mën nga faa dem te doo yaaxal dara tram bi bu la ko waxee è vero. Il segnale raffigurato preannuncia una cunetta tali bi daf lay xamal cunetta ndax lii cunetta la jàng ko kon da ngay xam ni è vero. Il segnale raffigurato preannuncia una zona dove in caso di forte vento laterale i veicoli con rimorchi hanno maggior tenuta di strada bu la ko waxee ba tey è falso maanaam remorque hanno maggior tenuta maanaam ñi nga xam ne mooy remorque yi dañuy gën a toog ci kaw tali bi ko waxee è falso ndax dafa am vento laterale mooy loo xam ni mën na la fël maanaam ngelaw lu bari daal ci gàttal caméra bi moom day jaawale sama loxo yi bu leen ci bàyyi xel. Il segnale raffigurato preannuncia un attraversamento ciclabile falso fii waxut ak fu nit ki di jéggee jotul dara ak moom li feu rouge la kon du attraversamento ciclabile. In presenza del segnale raffigurato si deve